xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Ibrahima Sall Asred di aku chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ci manifestation bi nga xam ne opposition bi ak société civile bi ñoom ñoo ko doon amal ci réewu Sénégal te si li ni mel kii di Moustapha Diakhaté yëkkati woon foofee ay kàddu daal di défendre ñi nga xam ne dañ leen a daal di tëj actuellement ci kaso bi daal di wax que ne ñooñee en réalité ay prisonniers politiques lañ te régime bu bees bi kut ko kut dañ leen a war a daal di bàyyi ñu dem daal di ñibbi ginnaaw ba kii di Moustapha Diakhaté yëkkatee kàddu yooyee kii di Ibrahima Sall Asred daal dina ko ciy tontu kii di Ibrahima Sall Asred ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Moustapha Diakhaté waruloon a taxaw fenn ci réewu Sénégal di yëkkati ay kàddu di ko jëmale ci ay détenus politiques ci réewu Sénégal ndax ne ginnaaw ba fi régime président Macky Sall nekkee woon ci boobu réew mi ñu jàppoon fi ci lu tolloog 1000 détenus politiques ne kookee di Moustapha Diakhaté da doon wax ñëpp di dégg muy amal incitation un meurtre di wax que ne en réalité ñooñee ñu jàpp daal di leen di tëj ci kaso bi waruñu woon naa daal di jàpp rek bàyyi leen waaye ne dañ leen naa waroon a fusiller moom loolu la doon wax maanaam ñi nga xam ne dañoo féete woon ci Pastef te seen lim ëppoon 1000 ne ginnaaw ba leen président Macky Sall jàppee woon waru leen woon a daal di tëj ci kaso bi rek yem ci waaye da leen naa waroon a daal di rey nee na kookee tey moom ci wàllu boppam moo dellu ginnaaw di gis ay sàcc yoo xam ne ñëpp xam nañ ay sàcc lañ ay milliards sénégalais yi lañ daal di détourné ñu jàpp leen daal di leen di tëj ci kaso yi mu ne ñooñee ay détenus politiques lañ waaye tamit ne bokk na si détenus politiques yooyu nga xam ne ñu ne ay soi-disant chroniqueur lañ am na ku ci taxaw daal di wax que ne moom bu bokkoon ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jàppoon Ousmane Sonko ginnaaw ba mu daan amal tournée économique am bi ne bu bokkoon ci zemi yu ko daal di jàpp kon day jël pistolet daal di koy tiré ndax ne kii di Ousmane Sonko warta dund ci réewu Sénégal ne jëmm yu mel noonee la kii di Moustapha Diakhaté di défendre ci réewu Sénégal nee nag li ni mel ku nekk war na koo mën a daal di comprendre ndax ne kii di Moustapha Diakhaté akub nit gënu koo daal di nekk akub anti valeur ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.